demb rek ben mbokk ngi wax ni ben kilifa moko wo wax ko niko nañu wax wa rewmi ni musiba mu reey ngi waj di dal ci rewmi té du ben musiba ay musiba yu bari la mune len rek lañ ko wane ko mën nako fank moy ku nek wala ñi yalla may ñu mëna toggu ñam ganar def ko sauce xamna sérieur yi bëgg nañ ko neena ñu yobbu ko ci daara ji ci daara yi daara bu gëna jégué ku nek nak kër gu ne la wax neena buñu démé ñu jox ko xalé yi jang ñu lek ci ba sour suñu paré xalé yoy ñaanal rewmi lol de la wax dama ko jotali nak ndax mbokk mi mu ko wax serigne fata sar la ko wax serigne fata jotal nuko demb ci hadara bi ñu nekkon wax ni a comme mak la te yalla may nako wax na limu wax ah nu jëm rek ndax ko gis nak danaka semaine bu nek dana am lu xew xawma ndax selu ngeen kom det barki dem avion barki dem avant semaine bobu yakarna accident bi fi amon ak yu ndaw ndawan yi waxuma dara sax waye bis bu ne ñu tagale juroom fukki nit te do xam lu leen yob waaw te mom dal doyna war waaw su ko defé yoyu nak buñ ko bolé hadarat yi ak ñaan yi ñuy joxé ci hadarat yi parce que damay wax ni Sénégal chance bi ñu am bokku na ci hadara yi ñuy organiser hadara populaire yi bokku na ci li teye rew mi su dul won lolu rew mi tak na bu yag waye bu sunu borom seppo sen ñi def hadarat yi ak ni ñuy dajé bokku ben jotay di tuddu yalla di ko bak di tinu bu nu fa joggé lu mu méré won sunu askan wi dana ko bayyi ah bañu defaat leneen nak buñu defaaté leneen nak mu tambali wat motax bu nu tayyi diko def waaw innal wazifata lil qura'i asimatun li shal hajim ali wa di sam dekk di sam rew di sam ci bir di sam ci biti amna yo xamne sax buñ len ko waxon legi ngeen taf seen kemi ci yu mënona xew ci rew mi duñu xam lan moko yobbu lan mokoy dello waaw kon nak nañuy ñaan ci rew mi di ñaanit jam di ñaan sutura di ñaanit tabarakallah sunu kilifa diine yi yalna yalla ar len yalna yalla sam len te yalla guddal seeni fan ah tabarakallah ñu sant ñep nak sant jigen ñi ndax ñom